أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fi ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi nangul ñu suñu jàmm yàlla mun na ko yàlla def bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene ñëw suñu ñetteelu exercice mooy tamarin yi léegi tamrinu salis nee na daa fi l amakin alxaaliyati fi ma yali alfilu zahaba wa asniduhu ila damir al munasib nee na fiil yi di ñëw mooy verbe yi nekk ci suuf mooy jumla yi nekk ci suuf am na lu si manqué nag mooy na diggante bi am na lu si manqué léegi nag lu si manqué na nga si dugal fiilu bii di zahaba léegi bu fekkente ne mufrad la nga xool noo ko si dugalee bu nekkee jamu nga xool noo ko si dugalee bu nekkee muannas wala muannas tamit nga xool noo ko si dugalee boo nekkee jam muannas salim nga xool noo ko si dugalee en tout cas fiilu zahaba ngay dugal si espace bi bu njëkk bi mu ne la al awlaadu nee na xale yu góor yi fii nag dugal si fiilu zahaba nga wax ma nan lay mel zahaba lay nekk al awlaadu zahaba ilal malab wala al awlaadu zahabna ilal malab wala al awlaadu zahabat ilal malab wala al awlaadu zahabu ilal malab nan ban fiilu moo si war a dugg voilà kon loolu mooy exercice bi boo amee temps bi nga def incha allah bind ko photo ko envoyé ko léegi bu njëkk bi mooy al awlaadu rek mu ne la ilal malab ñaareel bi mu ne la at-taalibaatu mooy étudiante yi mu ne la ilal madrasati foofu tamit dugal fa fiilu zahaba dugalool foofu fiilu zahaba at-taalibaatu zahaba wala zahabat wala zahabna wala zahabu ban moo si war a dugg bii tamit noonu nga koy def al mudarrisu mu ne la ilal fasli fii mu ne la ana mu ne la ilal mataar fii mu ne la uxti mu ne la ilal matbax fii mu ne la ayna mu ne la anta voilà tamrinu rabi mooy ñeenteelu exercice bi mu ne la saxiix jumla al atiya jumla yi di ñëw nag yow yaa koy wëral waaw dafa am xataa bu si nekk mooy dafa am erreur bu si nekk léegi nag erreur yooyu yow yaa koy xool ràññeetle erreur yooyu nga daal di koy kii corriger yow yaay corriger erreur yooyu léegi nag da nga koy bind nga corriger ko ba pare bu si nekk nga corriger ko nga photo ko envoyé ko loolu mooy exercice bi mu ne azahabtu ilal mustasfa ya muhammad jumla boobu lan fan erreur bi fan la nekk am na erreur wala amul erreur azahabtu ilal mustasfa ya muhammad bu amee erreur nga wax ma erreur bi fan la nekk après nga daal di koy corriger beneen bi mu ne la aminatu wa fatimatu wa zaynabu mu ne la raja'u min al jamia foofu tamit nga wax ma ana erreur bi bu amee erreur nga wax ma fii mooy erreur bi fii la nekk nga daal di koy corriger wax ma ko beneen bi mu ne la ñetteel bi zumalaa yi mu ne la zahaba ilal makkata fii tamit bu amee erreur nga wax ma fan la erreur bi nekk nga corriger ko rabi'an mu ne la ana raja'ta min ar-riyad amsi foofu tamit nga wax ma erreur bi fan la nekk nga daal di koy corriger bu amee wala amul fii mu ne la juróomeel bi maryam wa banaatuha zahabat ilal jaddati foofu tamit nga wax ma ndax jumla boobu am na erreur wala amul erreur bu amee erreur nga wax ma erreur bi fan la nekk nga daal di koy corriger ak buñ ko corriger nan lay mel fii mu ne la ummi qaala ana marid foofu tamit ana erreur bi juróomeelu exercice bi mu ne la ajib anil asilati afwan voilà dama xaw a soj tuut nag mu ne la ajib na nga tontu anil asilati al atiya bil nafyu mustamalan ma mooy laaj yi di ñëw nag mooy am na ay laaj yi ñëw laaj yooyu nag yaay tontu booy tontu nag na nga utiliser ma waaw na nga utiliser ma nga daal di dàq wax ji exemple mu ne la azahabta ilal madrasati amsi azahabta mooy ndax dem nga ilal madrasati amsi ndax dem nga démb école gis nga azahabta ilal madrasati amsi ndax dem nga école démb foofu tontoo ko na nga ko tontu nga indi ma nga ne ko demuma école démb nan nga koy waxee
moom ngay bind photo ko envoyé ko. ñaareel bi mu ne la araja abuka min Baghdad, araja abuka min Baghdad, ndax sa papa bàyyeeku na Baghdad, ndax dellu na Baghdad. foofu tamit nga tontu nga ne delloogul Baghdad, mais booy tontu nag na nga indi ma, nga utiliser ma nga daal di dàq wax ji. bi mu ne la azahabat uxtuka ilal mustasfa, azahabat uxtuka ilal mustasfa, foofu tamit na nga tontu ak ma. fii nag nee na taamal maa yali, na nga bàyyi xel bu baax a baax luy ñëw, na nga bàyyi xel bu baax a baax luy ñëw. mu ne la in li anna, gis nga li anna plus lii anna lu mu la jox mooy, gis nga anna plus laam lu mu la jox mooy égal li anna, gis nga da la jox li anna. voilà li anna la jox mooy anna min axwaati inna, anna nag min axwaatu inna la bokk, mooy si frère inna la bokk, mooy la àlla ka anna ak yu demee noonu. kon anna boo si defee laamul milki day nekk li anna, gis nga. léegi nag li anna plus damir huwa da lay jox égal li annahu, gis nga li annahu, gis nga. li anna plus hiya damir hiya lu mu lay jox mooy li annaha, gis nga li annaha. léegi li anna plus anta lu mu lay jox li annaka, mooy yow. voilà bu nekkee ku jigéen nga ne li annaki. léegi nag mu ne la rajaa xaamidun min al madrasati li annahu maridun, gis nga li annahu maridun. Mahamid ku góor la moo tax mu ne li annahu maridun. rajaa xaamid min al madrasati li annahu marid, gis nga. mun la rajaat aminatu min al madrasati li annaha marida, gis nga li annaha marida, gis nga. léegi nag bu fekkente ni yow la foofu da nga naan rajaatu min al madrasati li annani marid, gis nga li annani marida, gis nga. fii tamit mu ne la iqra al misal summa ajib an al asilati al aatiya naam aw bala. léegi nag na nga jàng misaal yi di ñëw, boo ko jàngee ba pare nag booy tontu na nga tontu ak naam wala bala. voilà yow yaay xool question bi nan lañ ko posé. am na question ba nga xamante buñ ko posé naam nga war a wax, am na boo xamante buñ ko posé balaa rek nga war a wax. léegi nag yow yaay xool ndax dalay tenté di la xool ndax maîtriser nga ko wala maîtriser woo ko. mu ne la azahabta ilal madrasati amsi, gis nga azahabta ilal madrasati amsi. boo xoolee fii azahabta rek la wax, boo xoolee azahabta ilal madrasati ndax dem nga. fii booy tontu na nga naan naam zahabtu, naam dem naa, naam zahabtu. léegi nag bu si duggalee amma mu ne la amma zahabta ilal madrasati amsi. boo ne amma zahabta ilal madrasati, amma zahabta mooy ndax demoo, boo ne azahabta mooy ndax dem nga, mais boo ne amma zahabta mooy ndax demoo école démb, ndax demoo école démb yow. foofu boo buggee wax waaw da nga naan balaa dëgg la kay zahabtu dem naa, mais boo waxee naam rek mooy demoo, mooy demuma. voilà fii tamit boo nga tontu yi di ñëw nag, yi tamit da nga koy tontu. mu ne la araja abuka min as-suuq, araja abuka min as-suuq, tontul naam wala balaa nga wax. amma raja abuka min as-suuq, tontul naam wala balaa ban moo si war a nekk nga wax. azahabat layla ila al-jamia, fii tamit nga tontu naam wala balaa. léegi mu ne la amma zahaba axuka ila riyad, fii tamit nga tontu naam wala balaa. kon exercice yi foofu la yem. bu ñu ñëwaatee ñu ñëw si ad-darsul xaamis incha allah si kàttanu suñu borom. kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah.